dañu wara yëngu il faut que ñu yëngu ah si mais boy Grégoire nak ay instrumental khourda bu la yor mais dina la ci tester je vais voir si est-ce que tu es bien est-ce que jaral nga ma man ma genn sama kër tal sama auto xandal ba sorano ñew taxaw di ran pour duggu ce spectacle non yow dang koy est-ce que ça vaut vraiment la peine dama lay won fi lu jaar nga ñew présenter ko inshallah ay ci rabal ma deg if you are ready bon ñu dem yo xal djé yes biggest to the brand yo big to the brand yo mic check mic check man ni may fowé dor mo dal melni ci yow dawa de ni fowé okay mako tech boy gis nga diko freestyle big dafa am ja boy bi dafa freestyle okay ha mako tech te boy doko tegi rap dug ci galé lère damay time okay mako dem batay big bu ko wo ci batay mangi rap te dama tak boy do ma meuna fay do ci gis fay ay way man dama ay big di rap da fay dor di dal di iri da fay ray okay duma wax lu upp lère sen gal gi la cup da ngay dopp big di rap boy ku ko daj depp man dama ay torop rimi la fi japp diko dawal mel ko yor dorok meli dama lal dorok boy defna tap ci bari boy yow doko aji big di def rap boy tay rek nga japp daji ki kenn ki la app boy kili fele mangi rap di gënd dem boy porte yi ma fele lumay téré fe sa sorano bis nga boy ano big di rap man dama te do gis man fuma daano duma gaaj na tipi mom ngemb le 26 day gëna boy lepp dafa yemb okay boko dagul ba tay boy kan ñu dem ni big di rap may neex rimi mu fi melni lemi atte dekk len sen cop rim yang rop rami gën dina ci dal boy yow ci sen nop sans être bit ñu dem big di rap very fam big di rap moy gëna dem boy gis nga ma ngi koy lem okay indil bit bi boy deguma ko big di rap di gëna dew atte yu xul ci kaw boy bi ni mu ayé man ñent jabar la am fune lay ayé big di rap bandi la ci bit man ni ma say say gis nga boy duma ko jéxal do fi deg say bit bi boy dafa kete big di rap boy nayul ah loxo bi muñu te kete ma ngi rap di gëna dem man bunti lamay kedd do ko fi dege rimi gënd dina ta yow sa mc dafa jégué dama jégué mon rap man dama ay torop victor rap ya gëna okay to the brain yeah you say sa carrière bousi ma fay hey dagu jex do to fi takat nga dalu ci du su do day hey sa rap sa dawolin sa de rap sa de dawolin to jat bar ba sa mc xam ci ne la ma teuger deej fak sa gabari kiri kul def du lu nek ba la wela ma jogi mini tegi tanku ku def li big de def de na ci atanta pour nga ray ma fa nga fayo ma konté wu sa sifu ni chari 44 mer do to triste a pa deej ma jënd sen debi du deuger keuch respect go du jënd ka yol man suma lay tar sa gan nga tej ma du ma tok ba xel mi dem ci yow jappel ni bëgna ki lo fi indi fi nga koy fek kuma jaay rewo ne di nga fay akimo ak ar bi an jodo do do aji lima aj bari yeral bi boy ma beut bezalen ci bitu boom back coloniser conquérir ku contenir sumay ka kir star jack deg da do drill bu da tepp bi drisa day dem comme ça va mangé clé pour tej sagat fay ma yek segul ngay kaas gisuma la morceau bu xonku ci makki enemy noble de tay bu beut sa detal good day fay kuy wacc andam xalam la fay do am ci man dam niko dans bay ey jeune li ngay jaay li ngay jat ci bi mars wessul njagu jaay gën bi lay ray jadu cry dama tribe first yene kai I love myself fuck you li ngay ni sa bin bin mer Ay jé. Bo ñëw sara. Bo bégué bég na. Dama ñëw sara. Bo bégué bég na. Billahi wallahi dama ñëw. Inshallah. Très bien fils. Merci. Tu rap bien toi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tu es différent de Tu rap bien. Et je sens qu'il y a beaucoup de personnes qui sont en train de s'enjailler. Je salue toute la population de Mauritanie en ce moment qui sont en train de nous regarder via la 2S TV. Mangi xaar advisor. Mais boy mën nga rap. Big brand mën nga rap. Merci beaucoup. Le 26, il y a le Théâtre National Daniel Sorano. Oui, oui, on te souhaite plein de succès. Et la vidéo que tu viens de nous présenter est en exclusivité dans Arumbed. Lille, rappeur, tu as un Je suis fier de toi. Content de toi. Merci beaucoup. Et je te souhaite plein de succès. Merci beaucoup. Inch'Allah, je viendrai au Théâtre National Daniel Sorano.